walu tim dan la bok waye nak nit meun na baña bok ci tali xabi jox la tour yalla dagal na la jël nga dem ba ci dëri mu dama di ñëw mu la meun na nek lo kën téré wu lim ba ci mu amna baye xew xew bu ci nek dagal na nit ko xamé day fakk té bokku leen tariixa tariixa bi bañu na dem ci mom mu jox la safara wala ay reen tariixa bañu ko cheikh soubiri ma ngay nek léral ma ci tire liñ bañ moy tour yalla way jaamo yalla jël ko ci nit té bokku ci tariixa bi dagal na nga jël ko ci mom mais nga demat ba ci sa kilifa mu joxal na ci ndigal ndax mo la ci wara jox ndigal mo bu dé ko am nak sañ sañ joxe ndigal nak non nak mom bokku ci nak mom bokku ni moy li waxon legui rek façon la ci def ci ndar mo waaw kon bu melni loolu la waxtan def ci walu dañ ko leral ci walu joxante loxo serigne bi moma yengal duggal mo war ci ko setti ko febar moy nga diko setti temps en temps bañ djugul def bis bu nek rek mo la suba ngor gu nek ngeen dem sék bi ci def moy bëgg nañ bo démé ci mom ñaan gi nga xamné mom la yëngu ci sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan moy bi ma sala sék ko febar di lan jël loxom tek ko fi ngay metti lu la fitna aisha ñettal daan na wax ni azbil ba'sa rabban nas washfi anta ash-shafi la shifaa'a illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqama loolu la ñu ci daan jàng mo saana séti ko fébar am ma ñaan gi nga xamni nak bo séti ko fébar insha allah te ñaan gogu bo démé ci sunan abi daud at-tirmidhi ibn abbas neena yeen ci sallallahu alayhi wasallam neena kep ku ñaanal ko fébar te yalla dogalul ab digam jox bo demé nga ñaanal ko ñaan ji juroom ñaar yoon insha allah lu febar ba metti met gënu ci do moy bi as'alullaha al-azim rabbal arsh al-azim an yu'afiyak as'alullaha al-azim rabbal arsh al-azim an yu'afiyak nga ñaan ko juroom ñaar yoon lu febar metti metti même bu ko médecin yi kon daan ñewon da ngay dé boko ñaanalé ko febar ci digam jotul kemm lu tému wa dal len ben secret ci tari xal kep ko xamni sa boy def amna febar bu ne ci yow tis lol metti lol day def sa bu xey jang la qad ja'akum jurum ñaar yow insha allah febar bo bu ne ci yow du jëm kanam mu day jek jek rek mu lay insha allah te lolou cheikhou nak ci jang joxe won na ci ndigal santane yow kon serigne bolle tan gudd na lol te bari na ak kay ñako ta wax sax ne ñu jukki won ci lolou rek moy xaq yi nga xamni ñepp ko bokk dekk ndo bi na jégué ak bi na sori dekk ndo bi nga bokkal ak bi nga bokkal xaq yi ma juroom ya fokk xaq mais fukk yi ma lim ñom ñepp ko bokk te buñ ko samanté daanaka juroom ñaar fukk yi yëpp mëna ci bokkal ah li nga ni santone bu ci ma jangal bu ci maté di suñu manké xam xam la ak suñu ñak mëna léral waye suñu yéré mo nekkon mu lér fa tabarakallah muy dem di sant ñepp di gëreem ñepp di wax ni li ñu doon wax li mo xam ci diiné ji la mo xam ci tariqa bi la waxu ñu fi dara lo xam ni suñu xalaatu bokku lañ ko waxé lepp luñ fi wax ci ay téré lañ ko jëlé té muy téré yo xamni moy téré yi ñu wara sukkandiko ci l'islam ci lañ ko jëlé ah hada huwa ñu ñaan yalla dafa ñu tawfiq dafa ñu sukkural ba lim ci wax yalla nañ ko jëri yo ci barke ni ci ci sa imam yi ci yow yëpp xamna wax ci sa biir ci biir kanam imam ak ustaz xamna defé waye Allah ni ki ni fa waxon netté na waxi jambo jëron ci sa amu fi kenn mako wax sa waxi bop do fi way wax waxi jambour ngay netté ak lu meuna nek mom kay yaay xam lam wax ko di def ko jele won rek mais kenn netté lu fi sa waxi bop du fi way do wax rek waxi jambour la te netté waxi jambour jarul buddal kala
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.